La télé des surprises et du suspense. Mounass maa ngi lay ziar. maa ngi lay dellu ziar bu wér. noo def. maa ngi fi. Mounass yaa ngi yëg ci kaw seen bi mooy di la way ngay baatare Mounass sa diggante ak Mboye. Mboye sama lépp la man maay doomu Mboye Madiaga di may woowee Mounass 100% Mboye Madiaga di Mounass Fassane xam nga Mboye dama kontaan ci moom daal kontaan naa trop. day tombé le 28 décembre ci anniversaire u Mboye fan ngay xaar Mboye ak lan la Mboye jaral ak tey nan ngeen waajee bis bi yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg Mboye di ko saf. non ñun dañoo takku ba dëgër waaj ko waa 100% yëpp gars yëpp ci biir Mboye dañ koy ñaanal yàlla yóbbu ko fu kawe séntu nañ ko Grand Théâtre séntu ko Bercy séntu ko feneen ak feneen ñu ngi ko fay. Mounass mu Mboye Madiaga la di wax waaye tamit dafa mu ngi ànd ak ki nga xamante ni moo di jumelle am soxna si maa ngi lay. waaw maa ngi lay nuyu di la ziar di la bégee di la kontaane di kontaan ci bés ba rek Mboye suñ càmmiñ la suñu xarit la ñu tuddee ko suñ doomu nday Mounass moo tax ñu teew ci bés kontaan di ko ñaanal mu yaakaar fee tay ati at yu bëree bëri. da ngeen yëg tey ci Mboye tey tombé jour anniversaire am di le 28 décembre. waaw loolu lañ koy ñaanal di ko wax happy birthday to you longue vie à toi beaucoup de bonheur santé mu yaakaar fee te téeméeri at ak lu teg ñu yàgg ñëw di ko fekkee ñun ñëpp kenn bañ a manqué. sëñ bi maa ngi lay ziar. waa damay kontaan avant tout ndax man Mboye sama seex la sama xarit la kon bu dee def anniversaire am maa ngi moom ñoo ànd may xaritam wax dëgg yàlla kon man am naa temps mu ni ma lu dara lu teewal ko ànd seeg moom ba mu jeex ndax lay sama xarit di sama lépp di sama seex maa ngi moom 24 heures sur 24 moo tax man am naa temps ma bàyyi lépp ànd ak Mounass sama jigéen bi ànd ak sama jabar ju baax ji ñëw loolu rek tax ñu teew waaw te xam naa ne fii dina neex ndax man damaa war a def waaw. loolu am na solo mu mel ne am loo bëgg a waxaat. waa gis nga mooy lu tuuti dafa laay sànni rek benn kàddu bu ndaw may bëggee waa 100% Mboye Madiaga maay présidente bi Diallo di président bi mais teewul dañoo takku ñun ñëpp ñu def délégation bu rëpp ñu ñëw maa ngi leen di remercier bu baax a baax woote ñu wuy si la dafa neex trop mais kontaan naa ci waa 100% bu baax a baax. bu Mboye wooyee wàcc leen nan ngay def. dañuy wàcc ba ci suuf waaw ba ci suuf. merci beaucoup papa waa Bariactu lañ ciy àndal. Yande sànq gis nañ ko ci kaw scène bi mu daal di fecc noog Mboye Madiaga daal di koy way mu daal di koy battere ngiwal Yande noo def. maa ngi sant bu baax. naka nga waajee bis bi. ça va sant yàlla waajal rek waaw dañuy waajal rek ndax Mboye moom bu xewlee il faut ñu waajal moo tax ñu def nii rek wàcc si dañoo oyofal rek. Yande sa diggante ak Mboye. waaw kooku moom bu ma ci wax du jeex sama nit la sama confidence sama xarit la vraiment moo ko ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat rek. mu yàgg tëgg fii ci Cabana Club tey tombé le 28 décembre lan nga koy wax ci jour anniversaire am. waaw soirée moom soirée rek laay génn parce que sama nit la daal sama nit la dama koy ñaanal yàlla na yàlla
bu wooyee sama xol day seen barki yonent bi kontaan naa bu baax. Ahmed ba tey ah sa diggante ak Boy Madiaga. waaw kontaan rek kontaan lool am yàlla rek lañ koy bàyyi. wax nañ ne moom mooy centre du boobu. ah waaw loolu moom ah. moom mooy centre du boobu. waaw loolu dañ koy nangu mooy centre du boobu. Ahmed noonu la léegi
Diaga ñu ngi toog nag première dame nii naa waaw maa ngi koy ñaanal yàlla daal du ko am wér gu yaram wax dëgg yàlla man mënu maa barke yonent bi di ko ñaanal nag anniversaire bi ak yu bëree bëri barke Seydina Muhammad mooy li jokk ko dafa baax barke Seydina mooy tàgg ko yéen wallaahi mu neex maa kontaan
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.